di nuyu di leen siyaare bëggoon a def ak gànd gu ndaw rek. dama seetlu ne daal jamono ji ñuy woote ci yàlla daa bari lool. ñoo xam dañuy wax yu rëy ci yàlla di wane ne lii yàlla da leen ko may, di wane ne yàlla da leen a xamal nangam, te yi ci bari dara du ci dëgg. te nit ñi it ñi ci bari dañoo xir ci yàlla ba ku ci woote rek ñu topp la. waaye nit ñi nañ xam ne ku yàlla nekk ci moom wala ko xam dara ci yàlla du tal lu dul jaamu ko. ndax yàlla lu ko nit ki gën a jege da koy gën a ragal. doomu aadama loo ko gën a jege gën koo miin gën koo yëpp, waaye yàlla moom loo ko gën a jege gën koo ragal. kon ñi ñuy topp nañ leen di nattu ci sariya di xool ndax ñi ngi sàmmonteeg sariya, di xool it di bàyyi xel seeni wax. ndax kuy fen moom ay waxam di wuute dina yomb. moo tax di bàyyi xel seeni waxi démb ak seeni waxi tey di ko méngale di xool lu ci am solo la, ndax dina tax nga xam ndax kii ab fenkat la wala waxkatu dëgg la. waaye ñi ci bari ñuy woote daal ci di wax ay may yu leen yàlla may ak ay xam-xam yu leen di yàlla di xam, ñu ci bari dañuy kàcc rek. yàlla moom ku xam dara ci moom wala mu nekk ci yow danga tal leneen, doo tal lenn lu dul jaamu ko. moo tax nit ñi nañuy natt nit ñi topp daal te xam ne kuy def ku jóg rek nga topp ko ci rëccu ngay dëkk, te di nga àgg foo xam nag rëccu day wees, ndax suñ borom ginnaaw diineem ju leer na te jox na nit ñi ay xel. ku ci bàyyi yàlla ak yonante bi ak li sëñ bi indi topp loo xam ne ci sama xel rek nga koy teg, boo demee fële da nga réccu te dana fekk réccu weesu. moo tax nag di jëfandikoo seen xel bala réccu di weesu moo gën. moo tax daal nañuy bàyyi xel ñi ñuy topp daal, ndax ñi woote ci yàlla bari na te ñi ci bari dañuy kàcc rek. moo tax daal bala ngeen a topp kenn na ngeen natt sariyaam ndax mi ngi topp sariyaam am déet, ba noppi di méngale yoo xam. ndax kuy fen moom day fàtte, te yi ñu wax naan yàlla leen ko may moo leen koy xamal. yàlla moom kenn la, liy jóge ci moom du wute. moo tax dee leen méngale seen waxi démb ak seen waxi tey di xool ndax méngoon am déet. ndax afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan walaw kaana min indi xayrillah la wajadu fiihi ixtilaafan kasiiran. moo tax dee leen natt nit ñi daal bala ngeen leen topp. lu dul loolu réccu àdduna ak àllaaxira, te réccu àllaaxira moo mun njëriñ ndax day fekk réccu weesu. te ñi nga xam dañuy woote baatin di wax yu rëy ci yàlla, di wane yu leen yàlla di xamal ak fu ñuy yëg ci yàlla ak yu mel noonu. baatin moom ñi ko daan am dañ ko doon nëbb, duñ ko sax nangoo am. léegi nag ku la wan ne moom na baatin, yow kay natt ko ci baatin rek. mooy boo toogee moom laaj ko lu nekk ci sa xel, bu la ko waxee nga xam ne li muy wax dëgg la wala yu mel noonu. waaye ku lay wax ne daa am baatin di la wax yu rëy ci yàlla ba noppi doo ko natt ba noppi di ko topp, mu koy baatin moom liñ xamoon mooy ñi ko amoon dañ ko doon nëbb, duñ ko nangoo am. waaye nag ku la won ne moom da ko am, danga koy nattu ci soxla soo xam ne danga caa tële lool, wala nga laaj ko lu nekk ci sama xel, wala lu ma bàyyi sama kër, wala lu nekk ci sama poos, wala yu mel noonu. bu ko defee di nga xam ndax li muy wax dëgg la.